xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne liñ dippee réduction des comptes maanaam topp bi nga xam ne moom la ñu daal di topp ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te daal di luubal alal goo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ne li ni mel tàmbaleen di am jéego si li ni mel kii di Samba Thioune ne daal dinañuy convoqué kii di Ismaïla Madior Fall di ancien ministre de la justice ci régime président Macky Sall ak kii di Sophie Diop Gladima di akub ancien ministre de la république ci régime président Macky Sall ngir ñooñee ñëw ñu daal di leen di àtte ci akub procès ci biir haute cour de justice ne li ni mel nag ñu ko amal moom mooy waa commission d'instruction bu daal di nekk ci haute cour de justice ñooñee ñoo daal di jàpp que ne kii di Ismaïla Madior Fall ak Sophie Diop Gladima dañ leen a war a daal di àtte jëmale ko si luñ daal di laal alal boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te ne si li ni mel kii di Ismaïla Madior Fall coowal corruption la jëmale ko ci 50 millions yi nga xam ne da koo jëloon jëmale ko ci benn marché boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te ne kii di Sophie Diop Gladima moom liñ koy daal di toppee moom mooy coowal fonds Covid 19 bi nga xam ne dañ ko dénkoon ginnaaw ba mu daan bokk ci régime président Macky Sall nee nag ci ñaari procès yooyee nga xam ne namm nañ koo daal di amal ci ñaari ancien ministre yi bokkoon ci régime président Macky Sall ne ci procès yooyee bu fekkee ne dañaa jël ay daan daal di koy teg seen ndodd wala ñu bañ a daal di jël ay daan daal di koy teg seen ndodd ne ci procès boobee rek lay daal di yem waaye du am recours donc ne képp kuñ ci téye si ñaari ministre yooyee daal di lay tëj ne kon di nga daal di dem ci kaso bi directement ndax amul fenn foo mën a daal di jaar ngir amal appel jëmale ko ci daan boobee nga xam ne dinañ ko jël daal di koy teg ci sa ndodd waaye tamit ne képp kuñ ci daal di àtte daal di lay bàyyi ne si li ni mel da ngay daal di jaale foofee daal di set wecc ndax ne kenn dootu la mën a daal di toppewaat ci mbir mu mel noonee ci réewu Sénégal donc ne ci haute cour de justice àtte bi benn yoon rek lay daal di doon te buñ ko waxee ba noppi ci ki nga xam ne moom lañ ko daal di teg ci kawam day daal di dem soit kaso soit mu daal di libre ba faw waaye tamit kii di Samba Thioune daal di wéyal ne ci haute cour de justice bu kenn daal di fokk ne ay député ñoom ñoo fay daal di àtte ay ministre waaye ne haute cour de justice ku koy présider du kenn ku dul premier président bu daal di nekk ca cour suprême te ne ku koy gunge du kenn ku dul président di chambre bu cour suprême nee nag bu ñuy àtte ñaari ministre yooyee te muy kii di Ismaïla Madior Fall ak kii di Sophie Diop Gladima ne député yi dañuy daal di jouer rôle avocat te nee nag ci député yooyee nga xam ne seen nombre 8 la ne 7 yépp ci mouvance présidentielle bi lañ daal di bokk ne benn bi rek moom moo daal di bokk ci opposition bi ministère public maanaam état bi ki nga xam ne moom moo koy daal di représenté du kenn ku dut procureur général près du cour suprême donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ismaïla Madior Fall ak kii di Sophie Diop Gladima dinañ leen daal di àtte ci aku procès te ne àtte boobee benn yoon rek lay daal di doon ndax ne du am voie de recours képp kuñ ci daal di daan ne ci kaso bi ngay jëm directement waaye tamit ne képp kuñ ci daal di libéré ne da ngay daal di ñibbi ñu daal di lay seetal ba faw kàddu yi ni mel la kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di fësal jëmale ko ci procès bi nga xam ne moom lañ na ma daal di amal ci jëmm kii di Ismaïla Madior Fall di ancien ministre de la justice ak kii di Sophie Diop Gladima di ancien ministre ci régime président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.